Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. ayca mbokk yi grand combat baa ngi noonu diggante Zarko ak Gris Bordeaux dimanche le 12 janvier 2024 journée Albourakh production machallah lamb ji neex na arène nationale foo sànni mbattu mu tag mbër yi remplir nañu seen ay contrat duy nañu stade bi moom fees machallah arbitre baa ngi laaj jugeam laaj na ñaari mbër yi laaj na Zarko laaj Gris Bordeaux soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar Gris Bordeaux Zarko attention Gris Bordeaux Zarko Gris ngi dox ci kawam Zarko suñu côté càmmoñ Gris Bordeaux suñu côté ndeyjoor ñaari mbër yaa ngi lawaatoo Zarko xaw a wàcc ci tànk mooy xool ci taxawaay Gris Bordeaux moo sut mbayang lu mooy woy ndeysaan Gris Bordeaux ak Zarko mbokk yi journée Albourakh production sama mag ji Moussa Faye lamb ji borom Brésil bu lamb tolloo fii sama xel day dem ci yow kenn du yow xam lamb mën lamb macha allah gis nga Zarko ngi dagg la waa toogi di gën a jege Gris Bordeaux Zarko lan la bëgg Zarko cokkaas na Zarko Gris Bordeaux Zarko dafa bëgg xeex wala lan la bëgg mais Gris ngi na tekk di ko déglu rek tegal ko tableau jiital li nga xamante ne bii moom mooy pied droit Gris Bordeaux jiital pied gauche fausse garde la garde normale attention Zarko dagg na la waatoo bi taxawaat Gris Bordeaux ak Zarko mbokk yi ñu ngi li ñuy def mooy round d'observation ku ci nekk day jàng sa morom li mu andi gis nga Zarko tibb na suuf raxas ko ca loxo ya ndeysaan cey lamb ak la mu lamboo Zarko cokkaas na mais dalul Zarko Gris Bordeaux mbokk yi bëre nañu 2 minutes 23 secondes attention Gris Zarko gën naa jege Zarko daa mel ni ku bëgg a dem Zarko xelam yëpp ngi ci tànk Gris Bordeaux yi boo ko gisee ni mu taxawee xam na am na lu muy wàcc am na lu mu bëgg mais Gris moom mi ngi lawaatoo rek teg tableau di déglu ki nga xamante ne bii mooy Zarko Zarko Gris Bordeaux mbokk yi ndeysaan cukkandeelaaye cey mbayang lum cey onjom mbokk yi di leen ko fàttali fële ca Diourbel ak Diourbel production sama xarit bi Sal confiance moo ñu fa woo bu ñu koree ba ca gannaaw suba sa journée bu neex diggante déranger bu góor yam ak Boy Niang bu Mbacké di combat ba nga xamante ne bi le choc des guerriers laa ko tuddee ñaari xale yi ay ndaanaan lañu ñu ciy ànd ak sponsor bu mag bi di King Boisson mi nga xamante ne bi lu Diourbel production organisé mu ànd caag moom mbokk yi bu ñu koree ba mu am 2 jours foofu ci Diourbel ak Diourbel production déranger ak ki nga xamante ne bii moom mooy Boy Niang bu Mbacké mbokk yi nar a nekk làmb ju neex cey Jal confiance sama waa ji kenn du yow bu ñu ñëwaatee ci combat bi Gris Bordeaux Zarko Gris Bordeaux jiital pied droit Zarko jiital pied gauche ñuy lawaatoo ca kaw laa ilaha illallah Gris Bordeaux def na déplacement latéral gis nga def na déplacement latéral léegi gis nga day jéem a cokkaas Gris Bordeaux dafa bëgg a déclencher xeex bi parce que ñu bëri nee nañ Gris Bordeaux xeex mooy avantage am ci li nga xam ne moom mooy combat bi gis nga mu ngi def ay déplacement Zarko cokkaas na mais dalul ndeysaan ñoom ñaar Zarko cokkaasaat na Zarko Gris Bordeaux Zarko Gris Bordeaux mbokk yi Zarko jógee Grand Yoff
Gris Bordeaux jóge Fass ca écurie bu mag ba ñoom Moustapha Gueye ngemb ko ñoom Amadou Kati Diop ngemb ko ànd ak ñoom Gris 2 ànd ak ñoom général ànd ak ñoom Lac Rose ndeysaan ànd ak sama rakk ja Ben Teñe ndeysaan foqante nañuy baaram bàyyante foqante nañuy baaram bàyyante attention Zarko dafa mel ni bëre la bëgg Zarko booy xool gis nga la waatoon nañu 5 minutes 43 secondes attention Gris Bordeaux def na demi flexion Gris Bordeaux cokkaas na ak droite bi Zarko ak Gris Bordeaux ñu ngi def déplacement latéral ndeysaan kenn bëggu cee gaawantoo combat bi attention la ilaha illallah Zarko daw na yooru jàpp na Zarko jàpp na Gris Bordeaux rasu la ilaha illallah Zarko daan na Gris Bordeaux Zarko daan na Gris Bordeaux mbokk yi oh da koo teq mu daanu Zarko ngi noonu la ilaha illallah lamba ngi noonu cey lamba ngi noonu oh Zarko daan na Gris Bordeaux Gris ngi noonu ci géew bi Gris ngi noonu ci géew bi Gris ngi noonu ci géew bi Zarko daan na ko la ilaha illallah